Seigne Touba bi mi dem ci geej wara dajé ak Touba bi fi ci ndar kéne mom dajé ak gor gui mabé wa Omar Ndiaye mabé wal yu mag wo mo xadamu tiñan la won ku yalla may mo lay Seigne Touba ne ko defal sa mushlay parce que ki ngay jëm ko danger na yalla don bindé wa damira na kulal ahdahi tudiru buna khablal wusul lana yalla hu yalla may dan ci mang ci may wax ni ni na ko moy parce que dafa danger mo ne dan na ko tudé maguma lan motax mo ko parce que jang na basmala 50 fois Asi degal lolou machallah toba bu yor arme yor armée yow yorolu da xarima ak sa wulis nga jëm ci mom ñu wax nga ngal dan na ko teggoguma ki amutu fit hein bon asi dem ci basmala de day woganti dalam neena mom dan na ko teggoguma wa dam mi randako la xanday lutax nga wax mu ne jang na basmala 50 fois la wax de mo wax ni waxuma togn kat nak taxul may wax man kuñ nara togn ba paré bëgg la pudol ñu jox la convocation ko bu suba police gendarmerie tribunal fuñ la wo demal wuy ji nga jang juroom fukki basmala ñew ne xoju ci salle bi to do taxo xarnu wo la pelicule mune aïssa nga ni présent boy jog mune renvoi la licence élevée du non lañ koy waxé waaw na silence élevée waaw duñ ko atté bu fekke lañ la togn la wax de waxuma nak satch ginaaru jambour di jang basmala waxuma bob waxuma bob de waaw satch graw jambour nak jang juroof fukki basmala du soti de basmala du soti fofu de waaw kuñ togn la wax tumal la mu wolan du yow nga xey ñu wala nga ni bismillahir rahmanir rahim da nga lol faté benn mo nopi da nga amé ñap tok salal tegal convocation bi ni jang faté def juroof fukki bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim juroof fukki on euf solo faray sa kanam jog dem waaw mi ci nga bolé fek inspecteur mu tok bu fi nek nako sawale inspecteur na nga def jox ko loxo nga wax amul sa fit mom day tit seigne touba néna bala nga aksi ñun titalal la wacc bu né xéne japp na seigne bi yaay kan rek fit dina toxit man ko man nga convoqué won de mu né non ki la won ñewul tay la lay wax del ba talata wala nane wala nene wala nene kenn du la no 50 fois basmala machallah gis nga ko dé wa kay